yaayu Fatou Ndiaye woo leen ko na ñëw toog nii ay bokk Fatou Ndiaye na ñëw toog ndax man aw ma temps yaa may yëkkati man xale mënu maa yëkkati ci mim réew man ku yàlla teral sax mënu maa yëkkati waaye Astou Mbaye jëri boone bu tëggee bis ma nekk fa ngi nga sa téléphone woo ma taala am ne ma kaay wuy Soko Ndiaye loo ma sa woote ci réew mi rek maa ko tëgg loo ma sa woote ci réew mi maa ko tëgg yàq yaay Baba Diagne Mama Taay Mbay Diagne nga baax bari jom wala genn bis dañ la xool ca kaw sa jut rafet na ma noppi dootoo ñaaw teral nga buur teral baa doole teral nga say maas woo leen yaay Fatou Ndiaye na ñëw toog ni wax ko ñaari paat kër gay toj su doon dégg nga juraat boo mën a posé tànn la laay lay la lu yaay Fatou Ndiaye barki Demba Ndiaye waaye yaa ma ko ñaan barki Demba Ndiaye ba Fatou Ndiaye di ci dem bii Girif daf maa woo Babacar Fondé ma ne ko maa ngi fii mu ne ma ñëwoon muy Fatou Ndiaye ma ñëw daagu naan fekk fa ndayam ji mu toog ma wax ko ñaari baat kër gay tot doom ju baax day tontu nday waaye Fatou Ndiaye yaa tontu sa nday boo fi amoon fukki doom bi des nañ ko maye doo sëriñ su doo wuti far boo amee nag wan ko taala an bi ma wuy wëndeel Soko Diagne yéex yaay Baba Diagne Mama Taay Mbay Diagne moom mii Bassirou Diagne jox ko premier njëkk ñoo bokk benn bàyyi te jëlee ci benn heure bii ba fi fekkoon seen bàyyi mooy toog xale mooy nekk garab sëriñ de Dakar heure bii ba fekkoon seen bàyyi kon yéen a jëloon fi ñaaw yéenay Dakar yéen ñii yéenay Dakar Soko nga bëri jom doom bi dimbali ndayam maanaam man kenn du ko wax ko ne xam nga la ma ne ko doon nangu Bassirou Diagne bu defee lii da koo war a def bu defee lii da koo war a def maa bëgg doom bi bàyyi
maa bañ ko bañ doomi baay yéen a bokk benn baay te deret ji benn la siko lu saabu mën te foo për ngeen mun a si dara yéen a bokk benn baay te deret ji benn la ma jàpp séeréer si leen naan fañ na ngóoroo rogo dem na xolum fañi fañ te waa caaca rogo fañi fañ te waa caaca wax ko lu baax kër gay ñu ko mag